أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki Sénégal, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen siyaara, may yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. di ñaan yàlla sunu borom ci kàttanam ak mayam mu dol ñu ak bëgg ko ak wóolu ko ak doyloo ko nawloo ko saa su nekk. ñuy siyaare ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen. ñu ngi si waat tey la dimanche fukki fan ak ñeent ci weeru juillet muy sulet 2024 atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ci calendrier jant bi ci nit ñi wàññi ci gan ak jamono yonte yàlla Isa alayhi salaam, waaye li ëpp solo mooy calendrier jant bi. tey la dimanche juróom-ñaari fan ci weeru tamxarit 1446 ci atum gàddaay gi muy calendrier weer wi di ñaar fan ak juróom ci horoscope cancer nga xam ne jamono ji fi la jant bi ne. suba nag di altane ku bëgg a natt penku bi ci Sénégal ak ci àdduna bi man ko koo natt ci bépp réew boo xam ne yaa ngi nekk ci ligne 23,5 te daanaka mooy réewu africain yëpp rek ak réew yi nekk biir Afrique yëpp ba ci réewi tubaab bi. kon suba ci altine ji di juróom-ñetti fan ci weeru tamxarit 1446 di la 15 sulet 2024 ci la jant bi di jóge ci madaaru sarataan mutajihatan ila madaaril judri muruuran bi xatal istiwa 90 degré ci yëkkati ko. maanaam suba ci altine ji la jant bi di bàyyi ko ci burju sarataan jëm burjul jadi. kon loolu mooy waral ñu mën a natt penku su yëkkati ko ne 90 degré dafay tiim kaaba gi direct, dafay def ak moom maanaam correspondant da koy tiim direct nga xam ne kaaba gi dootul am keppaar, dootul am takk ndeer. loolu nag ñëpp mën nañ cee natt penku, ki yor sa kër, ki yor place am, ki yor jàkk, ki bëgg defar juma yëpp ku bëgg xam penku tamit fan la féete mën nga ko natt ba xam ko nga xam ne ëllëg dootoo am jafe-jafe boobu. loolu kañ lay am fii suba 9h27 ci Sénégal, ci heure Sénégal 9h27 waaw mooy tolloog fële ca Makka midi 27 li ñu tuddee irtifaaw sillul kaaba nga xam ne kaaba gi dootul am takkandeer. loolu suba lay am. loolu nag ñaari yoon lay am ci at mi. saa bu jant bi jugee ci madaarul jadi jëm madaaru sarataan mooy horoscope capricorne jëm horoscope cancer bay jéggi jub si xatul istiwa mooy li équateur bi bala fa àgg day tiim kaaba gi. ginnaaw bu yéetu ko 90 degré day tiim kaaba gi net. kaaba gi mooy digg suuf si. kon ku bëgg natt penku léegi su ko rombee nag loolu amoon na ci altine ba ñu génnoon ci le 27 mai amoon na ca 9h18 fii ci Sénégal midi 18 ca Makka waxoon nañ ci. léegi dafa demoon nag dem jëm madaaru sarataan àgg na fa nag ba mi ngi tourné suy tourné waat tamit jëmaan maanaam jugee côté càmmooñ jëm côté ndeyjoor day ba war a jub
ligne équateur bi dafay tiim kaaba gi encore beneen yoon kon ñaareel la ko def ci at mi defoon na ko 27 juin danga defaat suba le 15 juillet kon suba 9h27 ku bëgg a natt kaaba gi penku balaa 9h27 da ngay waaj bu 9h27 jotee boo jàkkaarloog jant bi direct ëppoo benn côté sa takk ndeer day jëm sowwu direct du génn ci genn wet saa bu génnee ci genn wet rek loolu lu mën a doon rek muy tabax muy miir muy garab muy lu mën a doon jublu penku bu amee lenn lu génn ci takk ndeer bi war a jëm sow bu amee lenn lu génn ci côté ndeyjoor ba côté càmmoñ loolu jublu penku kon suba balaa 9h27 ngay natt loolu 9h27 tel ci la jant bi di tiim kaaba gi net keppaar yëpp bu dee fii Sénégal dafay jëm sowu direct nga xam ne du génn ci côté sud côté du nord déedéet maanaam côté càmmoñ côté Saloum du fi génn du génn côté càmmoñ même bâtiment bu taxaw sax bu amee quelque lu ci génn fenn ci digg boobu bâtiment ba am na lu mooy na penku jàkkaarloo kaaba gi waaye boo xamee ne takk ndeer bi dafa jublu sowu direct dara génnul wala même bu fekkee day am lu génn ndeyjoor càmmoñ dafa jub kocc tolloo fekk da ngaa def bâtiment maanaam bu fekkee am na lu ëpp nga xam ne jublu sow wala nga def juma minbar bi wala jàkka ji keppaar gi jëm sow bu dëngee jëm benn côté suba ci 9h27 jublu penku kon suba ku bëgg a natt penku bi 9h27 naa fekk nga taxaw bu doon nag ci réewi naar ya fu mel ni Arabie Saoudite wala Imaaraat ñoom foofu day fekk jant bi nekk ci digg asamaan doo gis takkandeer boo gisee takkandeeru dara rek ku nekk ku mu fekk Arabie Saoudite midi 27 ku mu fekk Imaaratul Arabiya 1h27 jot nga gis sa takkandeer yow jubloo penku maam jàkkaaroo kaaba gi yow wala ab tabax wala garab loolu jublu penku bu fekkee dalaa fekk Arabie Saoudite wala Imaaratul Arabiya voilà ku mu fekk Sénégal nag sa takk ndeer wala takk ndeeru loola nekk Sénégal ci suuf si sow rek lay jëm day jub kocc nag kon ku bëgg a natt penku suba balaa 9h27 jot taxawal xool sa takk ndeer rek da ngay jàkkaarloo jant bi nag jàkkaarloo jant bi rek bu 9h27 jot sa takk ndeer bu jubee sow kocc jub kocc nga xam ne demul ci genn wet xamal ne yaa ngi penku nga teg foofa xeer booy taxawal jàkka wala jumaa wala sa kër nga bëgg mu jublu penku wala sa balaas nga natt loolu suba lay am suba nga xam ne mooy tombeeg la 25 ci horoscope Sarataan mooy burju Sarataan jant bi dafa bàyyi ko muy côté càmmooñ fii ci Sénégal jëm côté ndeyjoor war a jéggi war a jéggi kaaba gi waxtu woowu lay doon 9h27 kon ñaar yoon lay am ci at mi bu ngeen fàttali ko lundi la 27 mai bi weesu amoon na mi ngi war a suba lay amaat altane lundi waat la 15 juillet 2024 déwén nag la 28 lay am mai ak la 16 juillet kon nii la tëddee kon ku bëgg a nett penku suba 9h27 bu fekkee Sénégal nga ne jàkkaarloo jant bi bu sa takk ndeer bi dëngee rek xamal ni jubloo penku bu jubee kocc jëm gannaaw nag net yaa ngi penku loolu ñaar yoon lay am ci at mi kon mi ngi noonu loolu leen doon fàttali danañ ñëwaat ci beneen jàngale ci budul loolu nooy xamee penku danañ ci ñëwaat incha allahu taala ba fu waaye nekk ci réew mi mën a xam penku nga xam fu jant bi nekk nga xam fan la penku nekk danañ ci ñëwaat ci beneen jotaay bu gën a yaatu danañ ñëw tamit bu fekkee da ngaa nekk ci guddi bëgg a xàmmee penku bi ci wàllu bidiw bi bu fekkee du guddi nag bëccëg la nga xam ne bidiw amul gisoo bidiw nga mën a xam nooy natte penku yan weer nga ko mën a natt loolu danañ ci ñëw suba wala buñ amaatee beneen temps incha allah nañ ci bàyyi xel
li ma ci bëggoon dolli nag mooy dafa am li ñu tudde ay plaque mooy ñaari plaque yi nga xam ne dama ko bindoon te leerul ndax yu bari da nga ko bëgg a wax def ko vidéo mu leer waaye temps bi mu lay fekk mooy gàtt ba bind doo ngay man te li ngay bind lu bari du leer ci nit ñi ndax day aajowoo leeral man lépp lu ma bind rek am naa pas-pasu leeral ko ci vidéo waaye léegi soo gisee ma jege bind dara day fekk booba am ma temps mën a wax kon bind rek laa man waaye li ma bind sama pass lépp danaa ko leeral moom incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee ak jàmm waaye bindoon naa ko ci dolliku gi nga xam ne moom la océan Atlantique bi di dolliku muy al muhitul atlasi yi muy géejug Ndakaaru bi nga xam ne moo jaar fu bari ci àdduna bi ñu bokkook Amérique ak yenn ci réew yi ma wax ne at mu ne day dolliku 1 centimètre ba 5 centimètres loolu li ko indi mooy suuf si dafa am ñaari plaque yu ko yanu bu ne suuf si mooy der yu féete kaw kuusu suuf si li féete kaw nga xam ne ci la réew yëpp nekk juróomi continent yi ñaari plaque ñoo ko yanu di bu ci nekk di 100 kilomètres nga boole ko muy 200 kilomètres ci suuf dañoo taxawul benn place dañuy déplacé boobu ñuy déplacé nag ci océan Atlantique bi lay dolliku suuf si at mu ne day yàkkaliku boobu ci géej gi lay feeñ océan Atlantique bi rek ci lay feeñ mais du feeñ ci yeneen géej yi kon océan Atlantique dafay yokk ndax ñaari plaque yi nga xam ne ñaari safaay yi nga xam ne ñoo yanu continent yi mbooleem xaaraat yi ci adduna bi yëpp muy continent yi juróomi continent yi plaque yi ko téye ñaari plaque yooyu bu ne 100 kilomètres la nga boole ko muy 200 kilomètres dafay écarté bi ñu écarté moom day koy bàyyi ci océan Atlantique bi muy dolliku waaw danañ ko gën a leeral nag ci yeneen jotaay mu gën a gudd yu baree bari ba ci Dakar suñu sow ñun Sénégal li mu dugg ci ndox mi ak ba ngay àgg ca Caraïbes bi baharul Caraïbes bi boobu danañ ci ñëw moom tamit ci jotaay bu ne yaatu incha allah waaye daal ñu xam ne suuf si at mu ne dafay yàkkaliku ndax plaque yi ko yenu dañuy écarté wu mais écarté boobu ñuy écarté wu ci géej gi doo nga lay dolliku géej gi océan Atlantique mooy dolliku chaque année 5 centimètres maa 1 centimètre ba 5 centimètres nii la tëddee kon géej gi taxawu rek fam taxaw day dolliku ni nga xamee ne jëmmi suuf si yëpp boo ko boolee ci pôle sud ak pôle nord seen vitesse yi yemuñu maanaam li ñu daw vitesse yi yemul daf at mu ne day gën a gaawante bu ngeen seetloo juróomi at yi vitesse yi ñu ci am ñoom fi mu ne mi ngi ci parce que 505 kilomètres te bu njëkk nekkoon ay 300 ay 400 léegi mi ngi ci 5 mi ngi ci 500 boog laa bëgg a wax mooy ci juróomi téeméeri kilomètres vitesse bi yemul ndax déplacement boobu muy defa afalaa yarawna annaa naatil arda nanqushaa min atraafihaa noonu su nga xam ne suuf si léeg-léeg day am côté boo xam ne loolu moo tax sax même météo yi ak ñëpp di am problème ci takk jaww ji ci mën a takk taw bi ci mën a takk ngelaw li yooyu ñuy am problème mooy loolu la bari na yu bari yuñ takkoon ci xam-xam bu njëkk dafa sensé ndax nature dafa bokk ci gën a naqaree comprendre surtout nag boo koy sukkandiku ci wàllu ay machine ki ci ëpp sax lu mu ci mooy ki ko jàng xam ko ba noppi di ko dund topp ko ba yaramam jaxasoog nature boobu kooku moo jëpp xam-xam waaye li gën a naqaree consulter mooy nature bi wàllu ngelaw yi wàllu taw yi ak yi caaju mu gën a naqaree consulter waaw consultation bàyyi ci wàllu climat bi nii dañ koy dund waaye boo ko tënkee ci ay machine maanaam ay machine nga yebal ci jaww ji wala ci côté yi di mën a xam dëkk mu nga mën leen jox seen tàngoor seen degré tàngoor seen changement climatique man leen jox ba xam dana tawam du taw dana ngelam du ngelaw waxtu wu ne ci nërmeelu ngay dëkk bu fekkee da nga koo teg ci ay machine
yàlla bi mu bindee bi mu bëggee doomu aadama bi mu bëggee doomu aadama gouverner suuf si dafa bind suuf si ba noppi teg ko bind nit indi ko fi nit moom tamit ni ko yàlla bindee ba mu bëggee nit mën a xam suuf si naturellement sans jumtukaay dafa bind nit ci suuf minhaa xalaqnaakum mooy dafa tibb ci suuf si pour ma wax lu gën a jege loolu bind ci doomu aadama noonu ko yàlla binde mën naa xam nature bi sans jumtukaay day dem ba yëg ba nature am composé wu ak yaramam muy mën a xam tàngoor wu yokk ak tàngoor wu wàññiku mën a xam jaww ji mën a xam ngelaw yi mën a xam taw yi mën a xam ba xam dina tawam du taw dana ngelawam du ngelaw loolu du baati xam-xam la dañ koy jàng rek waaye kem ni nga koy jàng ne di ko dund yàgg ci ngay demee ba xam-xam bi nga xam ne moo tax nga am ko ci waaye bu dee ndax machine yi ñu ciy defar nit da koy defar foofu nit da koy wees nit day mën nga am fii tollu tey benn point ci xam-xam benn tomb ci xam-xam nga liggéey jumtukaay bu tolloog loola mais jumtukaay mënta yokk mais yow yaay yokk doomu aadama cerveau bi moo yaatu secteurs yi ëpp na 10 milliards secteur te ba fii ñu toll comprendre guñu fi lu weesu juróomi pepp waxuma ay secteur sax juróomi pepp yi kon fi nga toll yow ba defar boo gisee ñuy dem ba yàgg ñu defar benn jumtukaay dem ba yàgg ñu weesu jumtukaay bi indi beneen jumtukaay mooy xam ne kon jumtukaay yi du nattukaay waxtu ne ñu koy def dañuy nërmeelu ndax fi nga toll ba defar benn machine sa xel da koy weesu sa yuur da koy weesu nga defaraat baneen kon ba nga defaroon jàpp ne man nga cee natt jaww ji foofu sa xam-xam nga tolloon mais ëllëg sa xam-xam da koy weesu nga am problème tout le temps loolu dafa may fàttali waxi as Seex Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu ci ne nit nu may gi toll noonu la xañ gi toll mu ne sempet benn xaaxaam ne ba tey sax doomu aadama mënta defar xaaxaam ak li mu simple xoolal xaaxaam bu la taxee nga dim sànni ak noonu mu simple noonu nit mënagu koo defar lu waral loolu ndax lépp ci sifru la tàmbalee mooy ci dara te dara boobu mooy li gën a compliqué mooy li gën a naqaree xam bu fekkee doomu aadama jëfandikoo wul xel mi ko yàlla jox ak expérience bi ne ci yuuram directement sans jumtukaay waxtu wu ne rek day am problème ndax bu ñu fàttali ko ci ginnaaw lu jiitu ñaar fukki at ak maanaam côté l'an 2000 jumtukaay yi ñu ay yor tey ci àdduna amutoon bu ñu annéré lu ko gën a sori 1980 ñi nekkoon ci maanaam ñi nekkoon ci 1 maanaam 1 seka ci gàttal lépp lu doon jëfandikoo ci àdduna bi ci wàllu jaww ji machine yi ñoroon yëpp 1 lañ tàmbalee woon ñu dem ba ñu dem 2 91 ñu ñëw 2000 ñu ñëw ci 3 ñu ñëw 2010 ñu ñëw ci 4 léegi ñu ngi ci 5 ñi ngi dem ci 6 léegi ñu ngi ci 5 seka ci lépp dañuy dem ci 6 seka 6 maanaam G5 6.5 dañuy dem bàgg ñu àgg ci 7 loolu doomu aadama ci boppam la yuur gi rëy ba lépp mën na koo xam mais nag niñ ciy doxee noonu moo ñu indil problème xam nga yàlla waxoon na ne inna lasina tad'una min dunillahi lan yaxluqu subaban walaw ijtama'u lahu wa in yaslukum subaba la yastanqisuhu minhu da'fu at-talibu wal matlubu bi ñu bëggee liggéey courant jële ko ci jant bi sans bii ñu yor luñ def boroom xam-xam yépp a lot ñuy jàngat nan lañu mën a fexe ba accueillir énergie bi jóge ci jant bi te fañ koy denc du yàqu te du am jafe-jafe ñu am problème fu ñu ko mujj xamee ci weñ bëtu weñ lañu jël jàngat ko gis ne moom li muy accueillir ci courant ci énergie bëtam am na ay secteur ak ay bion yoo xam ne loolu muy tuuti li muy accueillir
am fu mu koy denc te du yàq bëtam mu ciy jël li mu soxla ak ni ko yàlla liggéey ni mu yéemee ñu door a xam nag ne mën nañ cee liggéey salaire boo gis tey ci àdduna xalaat bi li ko trouvé bañ mën koo jëfandikoo ñi ngi ko jëlee ci bëtu weñ kon bi yàlla weñ ni muy tuut nga koy su muy naaw noonu tuuti yàlla ma ngi ci doon joxe exemple ci ni mu yéemee nga xam ne doomu aadama ak may gi li mu toll lépp mënta liggéey weñ mënta créer weñ képp te bi mu demee ba gàtt ci weñ la gàggante ko yàlla nag di ko nuróole ak ñu koy jéem a wutal ndend di jéem a wutal yàlla ndend wala moroom yàlla neen ku mënta créer weñ comme ne Sëñ Saaliw waxoon ku mënta créer xaaxaam bii kenn mënu koo créer yàlla nag joxe misaal ci ne ñeen ñi may jéem a wutal moroom ak ndend ak gi ma jéem a weddi defar leen weñ te tey àdduna bi ñu demee ba gàtt ci xam-xam ndax courant bi ñuy jëfandikoo tey ci àdduna ñàkk xam-xam ko indi waaye àdduna weesu na foofu parce que am na ay lor bu ñu jëfandikoon courant jant bi du am lor moo gën a baax ci environnement bi gën a baax ci nit ñi te kenn mën naa bañ a fay dara wala boog li ñuy fay bu dee fukk la benn la ñuy fay suñu waroon a fay fukk benn la ñuy fay réew yi ci yeewoo si néew ñu ngi koy tàmbali di liggéey courant salaire amul benn jafe-jafe bu muy def ci jaww ji du sens climat bi du yokk tàngoor yi amul benn posen bu muy sànni ci jaww ji te tey mën nañu koo liggéey mu nekk ñu ko jëfandikoo ci oto yi di ko jëfandikoo ci avion yi di ko jëfandikoo ci vélo yi moto yi lépp luy daw di ko jëfandikoo suñu kër yi suñu environnement du yàqu tàngoor yi du yokk ku si wër suuf si benn du yàqu mais nag bëgg noof laay ak ñàkk xam-xam gu metti gi moo ñëw fii àdduna nekk nii mais àdduna waroon na ko weesu ay siècle ci kanam fii àdduna nekk tey avant 1900 la fa waroon a nekk bu fekkee doomu aadama jëfandikoo na xam-xam boobu ndax liñ fi wax yëpp tey boo ko borom xam-xam yi bindeeg léegi mat na presque daanaka junniy at ak lu topp ëpp na junniy at Cheikh Mouhamadul Pironi bindoon na ci lu jiitu junniy at ndax moom mi ngi faatu 1048 la faatu waaw Ibnu Saatir bindoon na ci kañ la faatu 1300 et quelque ak ñi jiitu ñoom ñëwñu lañ bindoon ba léegi rek ci la àdduna nekk te ñoom booba lañ ci toll woon tey li ñuy wax ci wàllu fayrosade yi wàllu microbade yi Farabi bi ñu koy bind ñëpp dañoo woon kii sindiq la tey àdduna bi ci lañ toll mooy ki njëkk feeñal loolu kon nga gisee tey fi àdduna toll tey xam-xam bi nekkoon na fi ndaka jekk nit ñi xamoon nañ ko ndaka jekk lu jiitu ay junniy at ba tey ci lañ toll nañ ñii pour wane leen moo tax bi ñu bëggee jëfandikoo courant bi nga xam ne moom la jant bi di sànni nga xam ne bu ñu xaymaa suuf si li ñu consommé ci courant chaque at li jant bi di sànni mat na ko fukki yoon kon ñun nit ñi yàq lu bari loo xam mënuñu ko jëfandikoo jant bi bu ko yàlla bind pour nit ñi la ba yonent yàlla Muhammad di taxaw ca Makka di wax ne buñ ko joxee jant bi ci loxo ndeyjooram weer wi ci loxo càmmooñam du tax mu bàyyi li muy wax du tàngoor wi de li tax yàlla bind ko xekkam bi mu ci def xam-xam bi tey bu fekkoon ne benn réew moom jant bi kon nit ñi danañ sonn ci fay facture lool mais yàlla ko def ñëpp bokk waaye li ci nekk ci njariñ moom la doon jàngale ndax njariñ lu la mën a jox nag ñu jox la jant bi moo ko gën njariñ lu la mën a jox la weer yi moo gën ndax weer yi moo yor doxinu suuf si ci lu bari ci changement climatique yeeg yëpp ci géej yi ci régler nit ñi régler géej yi régler mu am ay période jamonoy sedd jamonoy tàngoor jamonoy noor jamonoy nawet bu toon weeru loolu du am léppay jaxasoo kon njariñ li ci nekk tey ku nekk suuf si di dund am jàmm rek weer wi la yàlla defal la mu tiim la nag kon géej yëpp dañuy daje duñ am fu ñuy yem wala ndox dootul am wala tey doo mën a tabax dara ci kaw suuf bu toon weer wi léppay funu kon njariñ yooyu la yenn saa sama doon xelmati gelmeti xamal ne buñ ko joxee jant beeg weer wi
te weer yi mooy kere ya taw maanaam jant bi moom mooy togg minute seconde bu nekk 15 millions tonnes ci ndox di ko jëlee ci garab yi ak ci géej gi buxaarul maa yi bu ko jëlee ngelaw li door a ñëw suñu borom def poussière mooy def suuf si mu am poussière boobu di mën a yéeg jant bi di ko ngelaw li yóbbu poussière boobu dajee tàngooru jant bi mu composé wu nekk ndox ndax jant bi seconde bu nekk 15 millions tonnes lay togg ci ndox at mu nekk 500 trillions tonnes te benn trillion mooy milliard tonnes junni milliard tonnes ci ndox loolu ñu ngi koy jëlee ci géej yi di ko jëlee ci garab yi di ko jëlee ci yëpp poussière bi suuf si door a jug moom tamit yooyu mooy composé wu tàngooru jant bi togg ko mu mën a nekk ndox yàlla ngelaw li mën a ñëw puus niir yi ñu daje ñu dóorante ndox mën a am sunu borom wàcce fa la xam ne mooy mu bees ndox mi mu wàcc asamaan si jege suuf ba nga xam ne li muy taw du yàq dara maanaam du rey kenn ndox yi lay mën a dal du tàng bu ëpp du sedd bu ëpp moo tax ba tey fi ne comprendre guñ sax qul a'uuzu bi rabbil falaq lan mooy falaq in uriidu illa al-islaah ma stata'tu ma tawfiiqi maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix waaw fii agsi nañ fa ne jite jotaay bi ñu dellu rek di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlaana Abdullahi wa Xaadimi Rasuulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul in uriidu illa al-islaah ma stata'tu ma tawfiiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu